asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñi leen koy defal en wolof. vidéo time nag si lañ leen dañuy ñëw ci validation compte bancaire voilà parce que système bi fii ak système bi Europe bokkul léegi nag bu fekkee da nga ñuy suivre da nga nekk Europe soo ajouté sa compte bancaire dafa am benn sew-sew bu nekk foofu ci wàllum validation bi loolu lañ bëgg a wane tey. boo xoolee bu dee Sénégal wala dëkku Afrique yi boo envoyé booy dugal sa information bancaire ci AdSense numéro compte bi ngay dugal bu dee fii Sénégal exemple précisément waaw sa numéro compte ngay dugal bu dee tey da nga nekk France wala Allemagne wala Italie wala Espagne wala dëkku européen yi sa numéro IBAN ngay dugal waaw numéro IBAN bi numéro compte bancaire daa bokk ci biir numéro IBAN bi voilà numéro IBAN bi mooy nag numéro international normal sax fii loolu la ñu waroon dugal xaw ma nag lu tax ñoom ñuy demandé fii numéro compte bancaire kese fa la ñuy demandé IBAN xaw na ma jaaxal mais en tout cas ci procédure yi am na wuute bu rëy bu ci am muy fii ba ngay dugal turu bi nekk ci sa compte bancaire dugal sa numéro compte bancaire répété waat numéro compte bancaire bi dugal numéro code Swift banque bi enregistré mu jàll mu jeex soo deful erreur ci bind yooyu mu jàll. léegi nag yow pour nga xam compte bi juum nga wala juumoo mooy ñu transféré xaalis suñu transféré xaalis bi jàllul parce que peut-être tur bi ni nga ko bindee ak ni mu nekk ci compte bi bokkul wala numéro bi nga juum ci ay chiffres bi nga koy bind suñ transféré du jàll su ko defee. ñu bindal la ci AdSense ne la am na erreur rectifier l'erreur bi ni nga dugalee sa compte banque bi baaxul léegi nag bu dee Europe nag système bi ñu def foofu mooy système bi jaadu xam nga defaguñ ko fii mooy sa numéro IBAN lañ lay laaj nga dugal ko ak sa tur bi nekk ci banque bi ak sa code Swift soo ko dugalee dañ lay duñ ko enregistré rek ne la nga xaar transfert déedéet dañ lay envoyé benn montant bu ndaw la AdSense di transféral ci banque bi loolu luñ ci jublu pour vérifier ndax compte bancaire bi compte bi baax na ak ndax yaa ko moom léegi nag transfert boobu dina nekk diggante 0,25 centime jëm suuf ba 0,01 centime diggante boobu lay nekk li sëpp léegi nag bu ko defee ñun la envoyé nañ la montant bu ndaw boobu demal xool ko ci sa banque mën na dugg fii ak juróomi fan mën na dugg suba ginnaawaat suba ba juróomi fan daal mën na koo tardé léegi nag yow chaque jour ngay xool sa banque heure boo gisee transfert bu ndaw boobu dugg montant boobu après ngay ñëw cliquer valider dinañ leen ko wan léegi cliquer valider dugal montant boobu ñu la envoyé ñu xam ni comme montant boobu envoyé nañ la ko sa compte banque nga gis ko ba ñëw dugal ko kon compte banque bi yaa ko moom te kon ba léegi itam xaalis bi mën na faa dugg ñu lay soog a nag envoyé montant bu mag bi par exemple tey montant bi nekk fii muy 930 li nga xam ne mooy euro avant ñu koy transféré ci compte banque bi day nekk vérifié nañ compte banque parce que transféré nañ la fa benn montant mu daw nga jot ko dugal ko kon léegi montant bu mag bi mën nañ la koo transféré dina am sécurité du am erreur dugg ci compte keneen comprendre nga léegi bu ko defee ñun dañoo war a valider mais bala ngay valider comme mais processus bi ngay dugale compte banque xam defoon nañ ci vidéo ni ngay dugal compte banque flèche bi jëm si kaw nii boo seetaat vidéo boobu génn si i bi di nga xam ni ñuy ajouter information bancaire si AdSense léegi nag boo ko dugalee ba pare bu dee Europe la ba envoyé nañ la léegi benn montant ay centimes ne la léegi da nga war a valider lan ngay def da ngay ñëw fii nga cliquer paiement soo cliquer paiement ji nga page bi mooy ubbeeku gis nga defal nañ la atteindre nga seuil bi parce que romb nga 60 euros mais mënoo ko fayee ko lu tax parce que dugal nga compte banque mais compte banque validé kuñ ko gis nga lu mu defal fii en attente de vérification pour vérifier ba xam compte bi maanaam information yi ñu ci def ba xam exactement noonu la transfert léegi bi ñu def ci banque bi montant mu ndaw bi lañ lay wax nga dugal ko léegi lan la ñuy def fii la ñuy ñëw ñu cliquer valider maintenant bi ngay cliquer soo cliquer valider maintenant page bi mooy ubbeeku lan la ñu wax mën nañu valider un virement de Google li mu defal ñu rechercher sur votre compte bancaire un virement inférieur à 0,25 centime di nga lu ñu la waxoon 0,25 centime maanaam daal 25 centimes 0,25 euro laa war a wax sax muy 25 centimes 0,25 euro mooy 25 centimes 25 centimes jëm suuf lay nekk léegi da nga koy wër ci sa compte banque léegi gis nga ñu defal ñu ni effectué aux alentours du 20 octobre. léegi nag montant boobu dugg na ci banque bi waaw dugg na ci banque bi léegi ki ñu faciliteel compte banque am parce que dafa am comme aw ma banque comme compte banque France mais am na ku ma fa xam waaw comme ki ma fa xam nag mu nekk ku baax xam naa du ma mën a waxee ay kii woom fii sinon sax dama doon def lien canalam ci suuf vidéo bi pour gars yi mën ko découvrir dem abonné ci canal tam mais kon dañuy xam kan la tamit loolu mooy problème bi voilà mais daal maa ngi koy moom dina xam boppam bu seetaane vidéo maa ngi koy remercier ci facilité bi mu ñu facilité compte banque pour ñu mën a utiliser information bancaire am pour mën a jot li nga xam mooy transfert bi
léegi moom envoyé na ma tey montant bu ndaw boobu nga xam ne transféré nañ ko ci banque am léegi lan laay def montant boobu laay ñëw xool ci liste bi fii laay ñëw cliquer su la neexee tam fii nga cliquer si liste bi su la neexee nga ñëw cliquer ci flèche benn la boo cliquer montant yi benn lañ la ci envoyé ji nga 0,01 02 3 et cetera di dem ji nga di dem ba 0,24 gis nga voilà comprendre wax dañ la wax fa lay ne la montant bi ñu lay envoyé dina inférieur à 0,25 euros voilà kon lu muy commencé 0,24 euros lay commencé ñun nag montant bi mu ñu envoyé lan la 0,04 waaw moom la ñu wax 0,04 léegi nag pour ma bañ a def erreur lu may def damay dem xoolaat ko bu baax effectivement parce que tamit juum daa yomb te affaire yi da nga ciy bañ a def erreur voilà effectivement 0,04 loolu la ñu envoyé ñu cliquer 0,04 dugg na léegi lu ñuy def ñu valider wane ni montant bi dugg na suñu compte banque pour AdSense xam ni compte bi baax na mu soog ñoo envoyé 930 euros yi léegi lu ñuy def cliquer valider léegi affaire bi day xool ba xam même montant bi la ci nga xool na ko mu def votre compte bancaire est validé vous pouvez maintenant utiliser votre compte bancaire bi jeexee lii voilà kon jeex na compte bi gis na ni baax na validé na ko léegi lu ñuy def cliquer ok bu chargé waat si nga yi fi rouge yëpp dem na c'est fini voilà waxatuñu nañu vérifier valider bi yëpp dem na léegi montant bi nekk fi nag du fi li si ëpp bu fekkee xaalis boobu dafay yàgg mënuloon dem balaa muy def 24 heures ouvrées dinañ la ko transférer mu dem ci compte bancaire bi léegi bu ñu ko transférer mu dem ci compte bancaire bi léegi ñu génn ñu waat accueil voilà léegi fii yaa ngi gis ñu ngi bind solde lañ bind fii def fii 930,35 euros léegi buñ ko AdSense jëlee fii yóbbu ko ci compte bancaire bi rek fii léegi zéro moo fi nekk boo fi duggee da ngay gis fii zéro mu tekki di kon envoyé nañ ko ci compte banque jógee na AdSense dem na léegi montant bi 930,35 yi léegi fii ci suuf lay figurer paiement bi figuré woon 1113 euros day dem 930 yi moom mooy figurer fii ñoo xam ne transféré nañ ko léegi nag loolu mën na tardé benn fan ba juróomi fan pour dugg ci compte bancaire bi si ay jours ouvrés voilà boo ko gisul si suba sa du problème boo ko gisul 2 jours du problème 3 jours du problème 4 jours de problème ba 5 jours de problème parce que loolu lañ lay wax mën na tardé ba 5 jours ouvrés 5 jours ouvrés nag mooy 5 jours yoo xam ni doo ci compter waale samedi ak dimanche loolu la voilà léegi exemple boo ko defee vendredi léegi xam nga benn jour bi ñëw lan la samedi doo ko compter beneen jour bi ci topp lan la dimanche doo ko compter yaa ngi commencé compter lundi nga commencé compter booy dem ba vendredi am 5 jours balaa fu loolu di jeex toujours dina dugg ci sa banque bu ko defee nga mën a retirer sa xaalis nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy valider compte bancaire yi nga xamante ni dafa nekk Europe bu nekkee Sénégal nag doo soxla validation mais bu dee Europe da ngay soxla validation bi pour ñu lay soog a envoyer sa xaalis ci AdSense bi kon li moo nekkoon vidéo bi ñu leen indiloon tey ci AdSense ci validation li nga xam ne mooy compte bancaire ñu ngi leen di remercier seetaan bi ngeen ko doon seetaan jërëjëf.